euh, di nuyu mbokk mi di ko wax ni rek pour li mu doon wax ni si wàllu bëtam bi nii donc na jël na fexe wut tuuti rek xobu mbante benn ngëp lu tollook 50 grammes baxal ko si 1 litre su ko baaxee day wut benn morceau dugal ko ci waaw donc parce que mbante bi anti inflammatoire la su ko defee su ko si dugalee rek ba nga xam ni morceau bi tàng na mu weñ ko ba mu xaw a wow rek ba ndox mi dañ bu ko defee mu koy teg si bët bi bu ko si tegee ba mu yàgg mu bàyyiwaat tegaat bu morceau bi seddee mu dugalaat mu def ko 2 à 3 fois par jour mu xool daal mais en même temps tamit ñu ngi koy digal mu defar benn infusion boo xam ni day fexe wut ngoloñ wut dimbali sungufu dimbali salaali ngoloñ bu amee tuuti nem mu def ko ci lu yam rek donc def ko infusion daal di ko naan kaasu ataaya 3 fois par jour incha allahu yàlla mën na ko saafara. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp waaw mbokk mi di wax xëy na ci lu mu jëfandikoon ci wàllu koko dana koy def nag diw gi mooy def lu mel noonu boo ko defee day mel ni lu xaw a wëlbati sam xel loolu da ci am ñoom dañ koy wax sax mu ci nit jëfandikoo lu bari moom lu ëpp mën na xaw a jaxase wàllu ci wér-gu-yaram surtout wàllu cholestérol am mën na koy def ci benn allergie boo xam ne mën na feeñ ci wàllu yaramam waaw mën na koy def yeneen gis nga mboolem loo dégg ñuy wax ne lii boo ko jëfandikoo njëriñ li nangam la su ci yemee waaw kay saa su yemee waaye su demee ba liñ ci jëfandikoo ëpp rek safaanam mboolem yi ñu waxoon mën nga koy gis xam naa ne moo waral loolu ngay wax noonu dem ba loolu boo ko gisee sax xel mi ci boppam diw gi moo koy def wala diw gi duggee ba jéggi day moom da ngay mel ni ku bilimbànne xam naa ne moo li ngay jàmbat noonu ne moom nga defoon mel ni kuy yëg koo yof ba di kuy dox mel ni dañuy wax waaye ab diir la koy def ak dëñ loolu day feeñ mu ngi mel ni gis nga lem bi loolu da koy def boo ci jëlee am na ñoo xam ne quantité boo xam ne boo ko jëlee noonu ngay def da ngay mujj mel ne koo xam ne xamatu la da ngay tàggoo sa sago dootoo xam ci guddi nga ne wala ci bëccëg nga ne waaye su demee ba dal rek loolu mën naa dañ incha allah jërëjëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah di ziar ñëpp mbokk moom di wax ci wàllu sump doom yi ak ren yi wala xas mi ba ci diwam gi sax yëpp waxoon nañ ci xëy na ñi mujj a ñëw moom yooyu duñ ko jot waaye delloo si nañ ko ba tàyyi delloo siwaat ko incha allah daañ ko xool buñ ko gisee ñu delloo siwaat ko waxoon nañ ci diw gi waxoon nañ ci doom yi ay njëriñam waxoon nañ ci garab gi xob yi wala xas mi xëy na nag li may wax toujours du matériel yëpp nag léegi nit laaj la da déglu ngir nga waxal ko ca nangam te fekk loolu xëy na sax yow mi koy doo ko xam wala sa xel du ci yegg ndax li may wax toujours garab yi moom loo ci mën a xamit sa xam-xam fi mu yem fi la yem rek waaye fi sa xam-xam yem fi la xam-xamu keneen tàmbale moo tax daañu la wax dara ci garab lu may faj nga dikk laaj ma ko man duma ko xam duma ci xam tus duma xam ne sax loola nekk dana ko faj waaw xëy na man li ma ciy jëfandikoo ngay xam wala li nga ci xam ngay mën a wax waaye fi nga ci yem léegi-léeg da ngay dem nag fekk keneen tàmbali foofu di wéy damay wax toujours garab yi ni xeet yi wuutee barab yi wuutee ko noonu la garab yi wuute ci faj ci gàttal rek fii ñu ne gox bii ñu ne boo nekkee demee ci bëj gànnaar bi da nga fekk ñuy fajoo ci garab sàngam boo xam ne boo demee ci bëj saalum bi duñ ko fajoo noonu neneen lañ cey faj boo demee ci penku bi nga fekk ñuy fajoo noo xam ne ci garab nga xam ko ba mu jeexit nga dikk ci soow bi fekk ñu ci fajoo noo xam ne bokkul ak waa penku ba nañ cey fajoo loolu day am wuutee gi fi nit ñi wuutee ak barab yeeg yooyu yëpp day wuutale jëf yooyu noonu moo tax nit dana la wax ne dégg naa garab sàngam day faj nangam mu nekk ci gox sàngam fekk yow nga ne ci gox sàngam boo xam ne yow xamoo ci loolu
waaye ñoom loole moo fay xew am na luy xew foofu loo xam ne yow fi nga ne du fa xew loolu mooy waral lu mel noonu loolu nag di tax ñu di ko leeral toujours mooy nit dégg ñu wax ci nga am ci loo ci xamoon loo xam ne tudduñ ko nga defee ne loolu da caa bokkut wala boog ci la bokk sax waaye xam-xama dul mat waaw te li ma wax rek fi sa xam-xam yem fi la xam-xamu ki neen tàmbale fii wuutee gi ñuy wuutee ci barab yi it loolu la boo gisee fu ne ñun ni ñuy fajoo ci garab yi nii boo génnee fi dem bitim réew ñoom danañ caay fajoo noo xam ne yow bu ñëwee fi bu ñu la xool nga weddi ko loolu day am bari lool jërëjëf